الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم bokki groupe bi di sàkku xam-xam ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallama noo ngi leen di nuyu ci nuyób lislaam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw loolu noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmm àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit. dellu siwaat nañ ci sunuy bind yi nuy faral di amee ci groupe bi nga xam ni alxamis bu jot noo ngi jël bindub tafsir. tey jii inchaa allahu taala sunub tafsir ñu ngi koy jëmale ci saar boobu ñuy wax suuratul masadi maanaam tabat yadaa di ñaan sunu borom mu yéwénal kàddu gi ba ñépp mën cee jariñu ba kii di ko wax sax mën caa jariñu. saar wii di suuratul masadi nag ñu di ko wax tabat yadaa mi ngi wàccoon ca Makka fala saar wi wàcc. sababuk wàcc gi nag nu ngi ko jëlee ci xadis boo xam ni Buxaari yu ak Muslim yépp solo nañ xadis bi ci xadisub Ibnu Abbas yal na yàlla gërëm ko mook baayam mu ni benn bis Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa yéegoon ca doj wañi wax Safaa ba mu ca yéegee benn bés daa di woo waa Quraysh woo waa Màkk yépp ni leen ñëw leen wuy si ma ñëw leen ñépp ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni leen ndax su ma leen waxoon ni noon yaa ngi ñëw ci yéen moo xam muy suba mbaa muy ngoon ndax da ngeen ma gëm. ñu ne ko waaw waaw daañu la gëm kay. ñépp àndandoo ci genn kàddu ne ko waaw daañu la gëm de. Yonent bi ni leen man dey dama dikkoon rekk di leen waar ci mbugal moo xam ni nar naa tàbbi ci yéen su fekkee nanguwu leen a wéetal seen boroom. xamal leen ni moom yonent la bu yàlla yabal. bi mu ko waxee ba noppi rekk ki ñuy wax Abu Lahab nga xam ni bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa di koy yuuxu ni ko tabban laka. waaw yow yaay ko toskore ki yow yaa perte yaa toroxal sa bopp ndax lii moo tax nga dajale ñu lii nga ñu dajale yow. bi mu waxee loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam tontuwul dara mu noppi rekk ci la sunu borom tabaraka wa taala wàccee saar wii nag di tabat yadaa abi lahabin ci la yàlla wàccee saar wi. am na ci beneen riwaaya sax buy wax ni waxu ko tabban laka daf ni ko tabban laka saa iral yawmi yow daal perte nga journée bi yépp tey doo fi am dara. loolu la ko Abu Lahab wax yàlla wàccee saar wi. saar wi nag lu jiitu ñuy tàmbali tafsir gi nu jàng ko ñu dégg. yàlla ngi wax naan gannaaw bismillahi rahmaani rahim tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran daata lahab wa imra'atuhu hammaalata alxatab fi jiidiha xablum min masad. saar la woo xam ne juróomi laaya la. tabbat mooy perte na mooy toskore na mooy torox na mooy sànku na. yadaa abi lahabin ñaari loxoy abi lahab wa tabba teyit perte na maanaam yàlla nee na ñaari loxoy abu lahab perte na. yàlla confirmé waat ni te perte na torox na toskore na maanaam xamal na ko moom abu lahab ni ko ki ngay wax nii moo perte moo toroxut waaye ki torox mooy ñaari loxoy abu lahab mii nag tuddul woon abu lahab waaye Abdul Uzza la tuddoon. Abdul Muttalib
mi jur Abdullah papa yonent bi moo jur Abdul Uzza mi moo jur Abu Lahab daan nañ ko woowu it Abu Utba waaye nag ñu tuddee ko Abu Lahab ngir ni li mu bari woon lool di lor yonent bi alayhi salaatu wassalaam xar kanamam di takk saa yu gisa yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak mbañeel gum ko bañoon te yàlla sunu borom it du saxal ni moom jaamub Uzza la xam nga Uzza benn xërëm la woon ci xërëmu yéefar yi moom mu tuddoon Abdul Uzza maanaam jaamu Uzza jaamu xërëm bi sunu borom nag du tudd aw turam mukk di ca jëfandikoo jaamu xërëm bi moo tax mu tuddee ko Abu Lahab baayu takk-takk bi mu tuddee ko noonu kon loolu moo indi tur wi mu bañoon yonent bi lool doon ko tuutal fu mu toll ak di tuutal diineem ji looloo tax suñ borom daa di ni kat ki nga xam ni moo perte moo torox mooy ñaari loxoy Abu Lahab fii lu tax suñ borom wax ñaari loxoy Abu Lahab te waxul jëmmam ji xam ngeen loxo la mboolem maanaam nit ki ay jëfam yépp loxo la koy jëfandikoo la ci gën a bari loxo mooy gën a bari lu muy jëfandiku ci jëmmi doomu aadama ji ke yeneen mbir yi loxo mooy def lépp loxoy jël loxoy joxe loxoy liggéey loxoy defar ba mu baax loolu moo tax yàlla nag jëfandikoo ko ni ko say loxo yépp perte na ak mboolem lépp lu say loxo jëfandikoo ak lépp lu mu am kon ñu xamee ko noonu képp koo xam ne ku bon la rek sunu borom lii la jëfandikoo lii la tuddee mooy perte nga torox nga moo tax yonent yàlla Muusa ba muy woote di woo Firawna ak ay ñoñam Firawna dafa waxoon ni yàlla nga koy wax ci suratu Gaafir Firawna mu ni wa qaala Firawnu yaa Haamaanu ibni lii sarhan la'allii ablughu asbaab as-samaawaati fa attali'a ilaa ilaahi Muusaa wa innii la azunnuhu kaadhiban wa kadhaalika zuyyina li Firawna suu'u amalihi wa sudda 'ani as-sabiil wa maa kaydu Firawna illaa fi tabaab Firawna daa waxoon Haamaan ni ko tabaxal ma benn tabax bu mag nga xam ne danaa ci mën a laal asamaan su ko defee ma ubbi bunti asamaan yi xool yàllay Muusaa ji ndax man li ma njort mooy Muusaa waxul dëgg Muusaa mi waxul dëgg nee na nag noonu la Firawna di taaralee ay jëfam yu ñaaw lépp rek ngir bëgg kenn du topp Muusaa ci li muy woote moo tax yàlla nag mu ni loola du ko jariñ dara yàlla mu ni wa maa kaydu Firawna illa fi tabaab pexe moomu muy pexe ak di ko teg perte dong lay mujjee mooy tabaab perte rek ci lay mujj noonu it la ko sun borom waxee tabaraka wa taala ci yeneen i saar ak yeneen i laaya moo tax sun borom tabaraka wa taala daal di dolliwaat mu ni maa agna anhu maaluhu wa maa kasaba nee na maa agna du ko jariñ mukk anhu ci moom maaluhu alalam ja wa maa kasaba ak mboolem lépp lu mu fàggu kon yàlla toroxal na ko nee na ay loxoom perte na ay loxoom torox na waaye it du ko jariñ dara ci alal jum masa am ak mboolem lu masa fàggu lépp lu masa fàggu nag ci alalam wala mu bëgg ak kawe wala ak tedd nga wala lu muy def yonent bi di ko lor ngir bëgg nit ñi naw ko ngir nit ñi fonk ko ak fuñ ko mën a teg ak ci place yi yépp sunu borom tabaraka wa taala nee na loolu du ko jariñ dara loolu mënut a tax sunu borom du ko mbugal mënul tax du perte mënul tax du toskore mënul tax du sànku loolu mooy maa agna anhu maaluhu wa maa kasaba tayit képp koo xam ne noonu la bañ a yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la bañ a toppee yàlla noonu ngay perte ci sa àdduna yépp loo mën a am du la jariñ dara du sa doom du sa alal mënoo am alal ju tere yàlla mbugal la mënoo am alal ju tere yàlla jéppi la su fekkee nanguwoo topp yàlla te bëggoo ab yonentam alayhi salaatu wassalaam moo tax yàlla wax ci alquran ni wa amma man uutiya kitaabahu bi shimaalihi fa yaquulu yaa laytani lam uuta kitaabiya wa lam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya
maa agna anni maaliya halaka anni sultaaniya. yàlla mu ni ñi nga xam ne jox nañ leen seenub téere ci loxo ndeyjoor ci loxo càmmooñ te ñooñu mooy ñi nga xam ne nanguwuñu woon a topp yàllaa ko yonentam yowmal qiyaam seeni téere ci loxo càmmooñ lañ leen koy joxe. su ko defee nee na ñooñu nanguwuñu woon a topp yàlla ak yonentam dañuy wax ni yaa laytani lam uuta kitaabiya, ay waay neexoon duñu ma jox sama téere, ay waay neexoon lii duma ko jot tey, ay waay giig tos ko rek giig perte fu ma koy waxee, ay waay neexoon duma ko jot waay, walam adri ma xisaabiya, te duma xam mukk fu ma nar a jëm waay, ay waay neexoon duma xam lii, neexoon duma gis lii waay. su ko defee ñoom ñu ne yaa laytaha kaanat al qaadiya, ay waay lii dafa waroon a jeex tàkk waay, bañ dee rek daa waroon a jeex, waruñu woon a ñëw tey yowmal qiyaam di fi fekk lii. moo tax yàlla mu ni maa agna anni maaliya. su ko defee dañuy wax ni tey sama alal jama amoon àdduna jëriñu ma woon dara, alal jama daan tasaare ci lu neexut yàlla, alal jama daan tasaare ngir de contre yonent bi ak ñoñam ak ahlu ñi topp yàlla, alal jooja tey jëriñu ma dara fii ma taxaw tey. halaka anni sultaaniya, sama doole jeex na takk, ay waay tey maa perte. yàlla mu ne ñi nga xam ne nanguwuñu woon su topp yàllaa ko yonentam loolu la ñuy wax bu yowmal qiyaamee. suñ ko waxee ba noppi yàlla ni leen xuduuhu fa xulluuhu, jël leen ko ngeen takk ko sànni ko ca jahannam, thumma aljaxiima salluuhu, sànni leen ko sawara mu lakk, ndax nanguwul woon a topp yàlla, nanguwul woon a topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon képp ku weddi yàllaa ko yonentam lii moom moo lay xaar ëllëg yowmal qiyaam. yàlla na nu ci sun borom musal, yàlla na nu yàlla def ñu nangoo topp yàllaa ko yonentam alayhi salaatu wassalaam. moo tax yàlla waxaat ci alquran ni inna alladina kafaru lan tugniya anhum amwaluhum wala awlaaduhum min allahi shay'a wa ulaika hum waquudu naari. yàlla nee na ñi nga xam ni dañoo weddi sun borom tabaraka wa taala, weddi yonentam, nee na seeni alal du leen jariñ mukk, seeni doom du leen jariñ dara mënut a tax ba sun borom du leen mbugal. moo tax yàlla mu ni wa ulaika hum ñooñu day waquudu naari, danañu tabbi sawara, daañ doon matt yi xambu sawara. moo tax li borom bi teg ci loolu ma agna anhu maaluhu wa ma kasaba, li ci borom bi teg mooy sa yasla naaran zaata lahab. sa yasla yàlla mu ni dana tabbi, dana dugg naaran sawara, nee na abu lahab dana dugg sawara, zaata lahabin sawara ba nga xam ni ay boromi tàkk-tàkk la. abu lahab dana dugg sawara sa nga xam ne day tàkk te du fay mukk, di jër-jëri, di bérex-béréxi, di tàkk gu metti. sun borom nee na abu lahab mi dana ca tabbi, te tabbi ga sax du yàgg, léegi mu tabbi ca, ndax dundug àdduna gi yàggut, te moom léegi mu jóge fi tabbi sawara, te lu mu yàgg-yàggit dana fi jóge tabbi sawara. noonu la ko sun borom waxe sa yasla naaran daata lahabin, noonu la yàlla waxee. mu ni wamraatuhu xamaalata alxatabi, wamraatuhu ak soxnaam sa xamaalata alxatabi, soxna sa nga xam ni moo daan yanu matt ma. xam ngeen ni abu lahab lim daan lor yonent bi alayhi salaatu wassalaam lépp amoon na soxna su ko daan dimbale ci mu lor yonent bi, daan ko yanool am matt mu am ay dég, daan ko sànni ci yoon wi yonent bi di jaar, ci yoonu jàkka ji, ci buntu këram, lépp rek ngir yonent bi fakkastalu ci ba mën a daanu wala mu dagg ci dëkk ya. yàlla nag mu ni soxnaam si daan ko jàppale ci yanu matt ma, soxnaam si dana tabbi waale sawara. loolu moo tax boroom xam-xam yi firikat yi dañu wax ni soxnaam si daan ko dimbali indi matt ngir lor yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy yenewaat matt ëllëg yowmal qiyaam tabbi sawara ànd ak jëkkëram, ndax moo ko daan jàppale ci lor yonent bi. kon képp kuy lor rasulullah, nit jóg di ko jàppale ngir mu lor rasulullah, kële buy tabbi sawara day ànd ak kii daan ko jàppale ngir ñu lor yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon képp kuy xeex diine da nga tabbi sawara, kuy jàppale kuy xeex diine it dana tabbi sawara. noonu la ko sunu borom waxe. yàlla na nu ci yàlla musal, yàlla buñ ci bokk ñun.
yàlla wax ni fii jiidiha xablun min masad. nee na ci doquk soxna si maanaam ci baat bi dana am ak buum gu ñu ko takkee di ko sànni sawara, buum goo xam ne sawara lañ koy jëlee takk ko ci doq gi ci baat bi jiital ko jëme ko sawara moom soxnaam si. boroom xam-xam yi wax ni mooy buum gi mu daan takkee matt mi di ko indi ci buntu kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam. am ñu ni déet, dafa amoon genn chaîne gu rafet gu cher lool mu daan wax ni sama chaîne gu cher gii day dama ko bëgg a jaay def ko alal ngir mën a lor yonent bi alayhi salaatu wassalaam. dama bëgg a jaay sama chaîne gi alal ju cher laa koy jaayee ndax ma mën koo def ci képp kuy lor yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yàlla nag mu ni chaîne am googu danaa ko def muy chaîne gu mag yowmal qiyaam, denc ko sawara ba mu ñëw ma takkee ko tabbal ko sawara moom. kon noonu la yàlla bëggee yonent bi, képp kuy lor rasulullah nii la sun borom di def. kuy lor aw ñoñamit soo moytuwul fii nga jëm. kuy xeeb ay kàddoom di ko saboote di ko sànni ca àll ba it soo moytuwul ni la sunu borom nar a def ëllëg yowmal qiyaam. yàlla buñ ci bokkoo. saar wii nag ay kéemtaanam dafa bari lool. bokk na ci ay kéemtaanam yàlla bi muy wax lii booba lislaam mi ngi door a juddu, lislaam a ngi door a taxaw. Abu Lahab ak soxnaam amoon possibilité pour génn ci lii. Abu Lahab ak soxnaam amoon nañ possibilité ngir génn ci musiba gi yàlla dig leen, ndax mënoon nañoo tuub dugg ci lislaam, mënoon nañoo dem ànd ak rasulullahi di ko jàppale bàyyi lor ga, konoon su boobaa waxi yàlla ji day teggi ko. waaye mënuñu woon a tuub mukk, mënuñu woon a bëgg yonent bi mukk, ndax kàdduk yàlla xas na ba jib te kàdduk yàlla bu jibee jeex na, kenn mënu ci dara. kon saar wi day wane kàdduk yàlla ni mu amee doole ak woote gi yonent bi di woote ni mu amee doole. suñ xasee ba àddu jeex na tàkk, kenn mënu ci dara. moo tax Abu Lahab ak soxnaam mënuñ woon a tuub mukk, waaye suñ tuuboon rek kàddu gi dafay jóg te waxi yàlla du jóg mukk. Abu Lahab mi it bokk na ci kéemtaanu saar wi, sun borom da ko toroxal ci àdduna lu jiitu mu koy ñuy àgg yowmal qiyaam. xam nga dig na ko mbugal yowmal qiyaam, mais ci àdduna la ko njëkk a toroxalee, ci àdduna la njëkk a wane ak mbugalam. ndax Abu Lahab lu jiitu muy faatu dafa feebar bu metti lool, feebar bu tar ci la faatoo. biñ demee xare Badar ba dellu siwaat ay fan yu néew ci la Abu Lahab feebar boo xam ni ay picc day génn ci yaram wi di génne ndox di xeeñ gu metti metti ba kenn du ko ñemee jege. loolu la feebaroon. bi mu feebaree nag ñu bari dañ ko doon daw ci waa Quraysh ndax dañoo ragaloon feebar boobu mu wàlli leen. ci noonu bi mu demee ba ay fan feebar bi ànd ak moom ba ay waa këram ak i doomam di ko daw ndax feebar bu metti te xeeñ. bi mu faatoo waa këram yi nanguwuñ ko woon a suuli ndax bëgguñ koo laal feebar bi di leen dal. dañ ko tëj cib néeg ba mu tàmbali xeeñ. benn waay moo ñëw ci kër gi ni leen, yéen xanaa du ngeen rus waa Qurayshin jot ci xetuk Abu Lahab gi, génne leen ko ngeen suuli ko moo gën, ndax xet gaa ngi tasaaroo ci dëkk bi, loolu seen gàcca la war a doon. doom yi ne ko ñun bëgguñ koo laal, feebar bi dañu dal ñun. xoolal ma googu toroxal mbokki jullit yi. kon képp ku bañ rasulullahi xoolal lii yàlla def ki bañoon rasulullah. léegi waajooju ni leen nañ leen dem ñu suuli ko, man dinaa leen jàppale. ci lañu demee waa ji nag mu ni wallahi kenn sangut ko, dañ koo teg fële jël ndox rek sànni ko. nee na ñu fexe ko diri ba ci am montagne bu kawe ci Màkka ñu teg ko fa. fekk gas nañ am kàmb gu mag ci suufu montagne wi. bañ ko fa tegee sànni ko aw doj wu mag
biñ ko sànnee mu daal di jóoru ci pax mi ñu àgg suul ko. noonu lañ ko defee, noonu la ak dundam mujjee moom. kon mujj na ci mujjin gu jéppiwu gu toroxlu ak mujjam ñaaw lool ci àdduna ak ni mu demee. kon ci ngay xamee ni suñ borom tabaraka wa taala daa défendre yonentam ci bépp côté ak ci ay kàddoom ci jëmmam. moo tax képp ko koy saboote ak di ko reetaan amal tiitaange gu mag ci sa àdduna ak yowmal qiyaam. sun borom nii lay def képp ku bañ yonentam ba alayhi salaatu wassalaam ak képp ku koy xeex. loolu nag dafa àgg ci ba képp koo xam ni yaa ngay xeex yonent bi ci ay kàddoom mbaa ngay xeex képp ku nammat jàllale wootab yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon jàmme nit ñi mooy ñu bëgg yonent bi, bëgg li muy woote, bëgg ay kàddoom, bëgg waa këram, bëgg ay saxaabaam. naka noonu it beneen kimtaan ci doomi Abu Lahab. yàlla bi mu wàccee saar wi Abu Lahab amoon na ay doom. Abu Lahab ci boppam yàlla mayoon na ko ay doom. bokk na ci ña gën a siiw Utba, amoon na doom ju tudd Utba. amoon na doom ju tudd Mu'tab. amoon na doom ju tudd Durra. amoon na doom ju tudd Utayba. kon amoon na ay doom yu bari. doom ji ñuy wax Utayba bi yàlla wàccee saar wi daf ko metti, saar wi da ko metti moom. fekk mi ngi takkoon benn doomu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. bi saar wi wàccee mu fase doom ja. bi mu ko fasee doyatul mu dem ci yonent bi ni ko li ngeen wàccee ci sama baay dégg naa ko. daal di koy xaw a poñe, daal ni ko fase naa sa doom, poñe naa la, dóor la, mënoo ci dara. daal di koy tëfli ci xar kanamam. waaye nag sun borom dimbali na ko ba tëflit wa laalu ko mukk, tëflit wa laalut yonent bi alayhi salaatu wassalaam. waaye nag intention wam moo doon dafa bëggoon a tëfli yonent bi ci xar kanamam. waaye nag yàlla dimbali ko ba tëflit bi àggul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu yépp ci défendre gi yàlla bëgg a défendre yonentam la. tëflit bi àggul ci moom. bi loolu amee nag yonent bi triste lool, daal di noppi, amul benn pexe, amul benn kattan, amul pexe. yonent bi ne ko bàyyi naa la ak benn soldaar ci soldaar yi sunu borom. bàyyi naa la ak benn soldaar ci soldaar yi sunu borom. kooku benn bés ñu demoon Shaam doon wuti ay marchandise ànd ak jaaykat yi. bi demee ba mu xaw a guddi ñu war a fanaan ci àll ba. Abu Lahab ci boppam moo ni leen sama doom jii day tiit naa lool ci ñaan gi ko Muhammad ñaanaloon. tiit naa ci lool. ci ngay gis ni ñoom bëgguñu woon yonent bi, waaye xamoon nañ ni lu mu wax day nekk. xamoon nañ ni ku mën a wax dëgg la, xamoon nañ ni yonent bi dëgg la aussi. mais dañoo lànk ngir bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni leen dama bëggoon ngeen tëral ko ci digg bi. bu ngeen tëdd ci àll bi ngeen tëral ko ci digg bi, jël bagage yi yépp wërale ko ba kenn du ko gis. yéen nag ngeen tëdd wër ko, ndax ragal naa lool ñaan gi ko yonent bi ñaanal. biñ tëddee ba guddi am lu jóge ci àll bi di yuuxu, lu mel ni que gaynde la, ñëw jéggat nit ñi, jéggat leen ba àgg ci bagage yi, di teggi bagage yi benn benn ba àgg ci waa ji, daal di koy ŋànk yóbbu ko. kooku aussi noonu la ko suñu borom toroxalee moom it. kon nga gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp ku ko mas a xeex suñu borom taxaw na ngir xeex ak yow. kon ay kimtaanu saar wi dafa bari. beneen bi ci topp mooy képp kuy woote te yàlla tax déglul lii. képp kuy woote di jëmale ci yoonu suñu borom tabaraka wa taala déglul lii. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent la woon bu doon woote di jëmale ci yoonu sunu borom, di woo nit ñi génne leen ci lëndëm dugal leen ci leer, génne leen ci bokkaale dugal leen ci wéetal sunu borom. waaye mësta tontu kenn ku koy xas wala ku koy saaga. képp ku ko mas a wax lu ñaaw nee na cell noppi di la déglu bàyyi la ak sunu borom. mësoo dégg ñu ne yonent bi tontonte na ak diw. kon képp kuy tontonte ci réseaux sociaux yi jaru ko. li fekk li ngay woote dëgg la tegu ci alquran ak sunna
lu la waay mën a wax bu ko tontu bàyyil ak sunu borom tabaraka wa taala ndax bu dee li ngay woote dëgg la muy alquran ak sunna sunu borom a koy défendral boppam yow bul tiit bul ragal waaye nag booy woote lu dul dëgg di woote neen sunu borom du la jàppale du la dimbale ndax yàlla du jàppale neen yàlla dëgg lay jàppale kon yow miy woote dëgg alquran ak sunna ngay woote tamit dëgg te yàlla tax lu la waay mën a wax bul ko tontu bul tontu saaga bul tontu xas lépp looy wax na tegu ci dëgg alquran ak sunna lii la yàlla wax lii la yonentam wax lu waay wax man dégluwuma ko xooluma ko ku ma saaga dégluwuma ko xooluma ko ku ma xas dégluwuma ko xooluma ko sama mission lenn la mooy woote ngir yàlla alquran sunna tawxiid défendre dëgg ba ñépp xam ne yaa ngi koy défendre waaye bul tontu kenn bul saaga kenn bul xas kenn loolu du mën xaju ku baax mën xaju ku baax mooy di muñ ak di noppi di bàyyi ak mbir yépp sunu borom tabaraka wa taala di woote ci dëgg waaye mën xaju ku baax du lu la waay wax rek nga taxaw ci réseaux sociaux bi tontu lu la waay wax nga ni ko maa la ko dàq déedéet kon mën xaju ahlu sunna wal jamaa mooy lu la waay wax ci lu ñaaw bul ko delloo yow wooteel dëgg muy alquran sunna défendre dëgg woote tawxiid xeex shirk loolu mooy mën xaju ko baax kon saar wi bari na jàngat lool bari bañ audio bi gudd moo tax détaillé wuñ ci lool waaye bari na njariñ lool lu ci waay mën a déggee kon loolu mooy saaru tabat yada abi lahabin noonu la ko sunu borom tëralee maa ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu def ñu ay jullit yu ragal yàlla bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla bu ñu yàlla nattoo ñu bañ rasulullah yàlla bu ñu yàlla nattoo mukk ñuy bañ saxaaba yi yàlla bu ñu yàlla nattoo mukk ñuy bañ dëgg yàlla na nu yàlla dimbali ñu bëgg dëgg bëgg yàlla bëgg rasulullah bëgg alquran bëgg saxaaba yi bëgg ñu baax ñi yàlla nañu ko yàlla defal te saxal ñu ci dëgg ba keroog ñuy génn àdduna saxal ñu ci bëgg alquran ak sunna saxal ñu ci bëgg yonent bi ak i saxaabaam saxal ñu ci bëgg ñu baax ñi ba keroog ñuy génn àdduna yàlla na nu ko sunu borom defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.